أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk jullit mbokk taalibe ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant di leen ziar bu baax a baax di nuyu mbokk jullit yëpp te jiite ci nuyu ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ànd ak wér ak mboolem jullit fu ci waaye mën a nekk ci àddina bi di ñaanal mboolem way dawal yi suñu borom jéggal leen te yërëm leen di ñaanal suñu maam Mbakkam suñu fal borom bi doolu ko tawfiq ak njëggal ak yërmande te taxaw njaboot gi bu baax a baax a baax noonu la ñuy ziaree suñu Moustapha Diakhaté Xaadimu Xadim di ko ndokkeel bu baax ci liggéey bu rafet bu am solo bi muy def ci taxawaay bi macha allah murid yëpp kontaan nañ ci yàlla na borom bi dëgëral ko ak mboolem jullit barke Cheikhul Xadim noonu la ñuy ñaan nuyoo tey ziar baax itam mboolem ñi nga xam ñooy topp émission bii di Tollu Ndaw ñi fii ci Saxum Touba di leen jox seen wàccuwaay di leen ndokkeel di leen ziar ñoom ñëpp waaye di leen bégg bu baax a baax itam di wax gis nañ topp gis nañ safoo gi bu baax a baax di leen jégalu bépp njumte rek lu jibit ñu koy sant borom bi subhanahu wa taala képp koo xam yaa ngi ñuy bàyyi xel rek ci réew mi ci bitim réew foo mën a nekk mbokk xarit ak soppeek jegeñaale ñu ngi nuyu ñëpp tey ziar ñu fa séene dikkaat ak yéen nag ci émission bii di Tollu Ndaw ñi tey nag ñu fa séene waxtaane benn tomb boo xam ni bu am solo la bu mat di fàtte la ci bis bu nekk ndax nit ñi dañ koy fàtte saa su nekk ba mu yóbbee leen musiba te tooxi doon yi ñu nekk yépp xat-xat yépp lenn indiwu ko lu maanaam ñàkk xam tomb boobu ak njariñam ci jullit bi mooy ban tomb mooy wéetal yàlla te mooy tawxiid nag buñ ko waxee wéetal yàlla mooy kennal ko ci nguuram gi ginnaaw bi mu ci kennalee boppam ba noppi mu wax yonent bi ni ko waxal gaañ ni leen moom yàlla de allahu samad moom mooy kilifa gi kon kilifa gu mag gi dëgg-dëgg mooy borom bi subhanahu wa taala ndax moom mooy ki nga xam ni lam yalid walam yulad jurul kenn te kenn juru ko walam yakul lahu kufuwan ahad amul ndenn ci nguuram gi amul ci nawle kenn rek la ahad comme kenn gi moom ci moom lañ koy askanal jëmu ko ci moom borom bi subhanahu wa taala kennam googu nag amul kenn ku ko ci fekk wéetal gi ko jàmm bi war a wéetal ci xolam nag saxal ko ci lépp lu mën a am loolu mooy tax àddina neex mooy tax dund gi neex moo tax dundu doomu aadama féex ndax nee na sama jàmm bi day bu ëllëgee yamal xam mu dikk indaale lu toll ni ci ay bàkkaar lu toll ni diggante asamaan ak suuf ci ay bàkkaar ba mu fees dell waaye mu xool xolam mu fekk ci mu fees dell ak wéetal ma maanaam kennal sama ngóor gi moom yàlla mosuma bokkaale dara wala lu ma mosu bokkaale tuub na ko nee na dina fekk ci man njëggal gu toll ni diggante asamaan ak suuf kon loolu tawxiid wéetal yàlla rek moo ko man kon nag lu mat a bàyyi xel la gëm yàlla ci dogal yi moo xam dogal bu neex la wala dogal bu naqari la moo xam guddi la moo xam bëccëg la ak lu manti doon gëm ni lépp lu xew borom bi subhaanahu wa taala moo ko amal ak fu mu mën di xewee gëm ni lépp lu xew xam ak borom bi subhaanahu wa taala jiitoo na ci mbirum laata muy xew gën ni moom mooy kii bind moom mooy kii dundal waaye moom mooy kii rey lépp lu am teen moo ko amal ak loolu fu mu mën a amee nga gëm ko saxal ko ci sa xol gëm mboolem yonent yi nga xam ne borom subhaanahu wa taala yónni na leen bañ a seetee kenn seen biir gëm malaaka yi gëm ni bis penc tamit lu am la borom bi dina teewal ñëpp kenn ku nekk mu àtte la da nga doon jëf ci kaw suuf ak yi ci aju yëpp ponk bu yaatu la waaye dinañ ñaari xadis moo ciy gunge ci loolu ak lenn ci njàngalem Serigne Touba xadis bi nga xam ne moom lañ ci njëkk a jëfandikoo Seydina Omar radiallahu anhu ci moom lañ ko jëlee moo ko nettali mu ni am na bés ñu toog ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nahnu juluusi inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin istala alayna rajulu sadidun bayaad neen dafa am bis daal ñu toog ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay jikk-jikk dugg suñu biir koo xam ni maanaam yére yi dafa weex tàll waa ji ñi mu jikk-jikki dugg suñu biir nekkul koo xam dañ koo séen muy dox di ñëw maanaam dañoo jikki-jikki rek maanaam gis ko mu nekk suñu biir mosoo yére yu weex tàll waaye itam nee na kanamam nga maanaam xar kanam gi leer naññ maanaam karaw gi tamit neen dafa ñuul kukk nee na laa yura alayhi asaru safari gisuñ ci moom benn jeexitu tukki maanaam bu fekkee nit ki dafa jóge sore di dox bu agsee
kanamam day wane jeexit ji, day mar wala kanamam xaw a sonn wala ay tuñam wow wala mu poussière wala ay tànkam pënd. nee na gisuñu benn jeexit ci moom buy wane ne kii dafa tukki woon. nee na wala yaarifu minna ahadun, te li ci gën a yéeg mooy kenn si ñun na xamul waa ji mooy kan. waa ji nag mu daal di toog xatta jalasa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu toog ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam toog ci wet ay poojam, jël ay tànkam sës ko ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël ay loxoom teg ko ci kaw ñaari luppam, wa wadaa kaffayhi ala faqidhi, mu jël ñaari loxoom teg ko ci kaw ay luubam ay luppam, maanaam lupp mooy pooj. mu daan ne yaa Muhammad, wa qaala yaa Muhammad axbirni an al islam, mun yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bëgg nga xibaar ma lan mooy islaam. fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam al islaamu an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima alsalat wa tu'ti zakat wa tasuumu ramadan wa tahajjul bayti in istataata ilayhi sabila. yonente bi ne ko islaam daal mooy nga seede ni amul benn buur bu dul yàlla bu ñuy jaamu ga di jariñ ñàkk gaa jaamu di lor illallah bu dul yàlla. waxte ni Muhammad mii day ndawul yàlla la waaye ab jaamam la, suñ borom moo koy ni nga gëm ko soxal wax ko sa làmmiñ. boole ca nag loolu doo nga doyut, maanaam ngay taxawal julli yépp te mooy julli juróom bañ cee bàyyi benn. boole ci it ngay joxe asaka bu fekkee ne am nga lu ko mën a joxe. boole ci it ngay woor weeru koor saa bu weer wu dikkee te benn ngànt taxawut. aj Makka itam ci sa ngiru dund benn yoon bu fekkee ne mën nga ko. mu ne ko lii mooy diine islaam. mu ne ko sadaqta. Seydina Omar daal ni man daal fa ajibna lahu yasalu wa yastuquhu, man daal yéemu naa ci ki nga xam dafa dikk di laaj te lépp lu mu laaj bu ñu ko waxee mu dëggal lool. mu ne ko dëgg la. nga xam ne nee na lu yent bi wax rek waa ji koy laaj ne ko dëgg la yaa rasulullah. mu ne ko fa axbirni an al iman, dama bëgg nga xibaar ma wax ma lan mooy iman, lan mooy gëm yàlla. mu ne ko an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil axir wa tumina bil qadri xayrihi wa sarrihi. mu ne ko mooy nga gëm yàlla, gëm ay yonenteem, gëm bépp téere wàcc ci ñoom, gëm yomal xiyam, waaye gëm bépp dogal, moo xam dogal bi dafa ñëw neex wala mu ñëw naqari. mu ne ko sadaqt, wax nga dëgg yaa rasulallah. mu ne ko fa axbirni an al ihsaan, dama bëgg nga xibaar ma, nga jàngal ma lan mooy ihsaan. ihsaan bu ñu ko waxee mooy tasawuf, mooy liy sellal xolub jàmm bi, maanaam ba jàmm bi mën a sellal ak jaamam, mën a teewal borom subhanahu wa taala. yonent bi ne ko loolu daal mooy an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. booy jaamu suñu borom daal na nga mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak moom di ko gis. ndem wóor na ne gisoo ko itam jàppal ni moom fa innahu yaraaka, moom mi ngi lay gis. kon loolu soo ko defee di nga sellal sa jaam. mu ne ko fa axbirni ani saati, dama bëgg nga xibaar ma yowmal xiyaam kañ lay taxaw ma ak melokaanam. yonent bi ne ko mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. mu ne waaw kiy laaj ak ki maanaam kiy laaj est-ce que gën a xam ki muy laaj la mu koy laaj. maanaam kiy laaj est-ce que gën a xam ki muy laaj lan la koy laaj. li mu bëgg a wax daal mooy ki koy laaj moom xam na ne Jibril la, waaye ñi mu toogal nag xamuñu kiy laaj kan la, benn waay rek lañ ko jàppe. waaye nag yéemu nañ ci moom, ndax yéemu gi mooy lépp loo xam ne laaj la ko yénte bu yénte wax ko daf ko wax loolu dëgg la. kon bis penc moom mbirum suñu borom la moo xam ni moom rek moo xam la ca ak la cay xew. nee na bi waa ji laajee ay laajam ba noppi nag ba jug daal di dem, yonent bi laaj leen ne ndax xam ngeen ki fi toogoon kan la. ñu ne ko déedéet. mun leen kii day Jibril la, dafa ñëwoon ngir xamal leen seen diine, dafa ñëwoon ngir jàngal leen seen diine. rawaahu Muslim, xadis bu Muslim moo ko solo. kon nag mbokk yi mu nekk lu mat a bàyyi xel. kon lépp loo xam ne rek diine la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nag ba mu mat sëkk. ginnaawam it lépp loo xam ne yokk maanaam feeñ na muy nuru diine te du diine, boo delloo ci njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala nga dellu ci njàngalam Serigne Touba. ndax Serigne Touba lépp lu mu bind daf koo jëlee ci alquran ak hadis, wax na ko lennam génnul alquran ak hadis. kon luy nuru lu diine dañ koy askana la ci moom
loolu kon sëriñ bi waxu ko bind ko. ñu ñëw ci beneen xadis bi nga xam ni xadisul xudsi la mooy loo xam ni borom bi subhaanahu wa taala moo ko jox directement ay sallallahu alayhi wasallam te it moom bokk ci ayatul quraan yi waaye nag di nga ko mën a dëppale ak ay yu bare bari. xadis boobu nag ku ñu wax Abi Dharr al-Xafaar radiyallahu anhu moo ko nettali mu ni jëlee nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ni yaa ibaadi maanaam mu wax ni suñ borom mooy wax mooy leeral ci xadis bi mu ni yaa ibaadi inni xarumtu az-zulma ala nafsi borom bi mooy wax mu ni yéen sama jaam ñi man day araamal naa ci sama bopp tooñ kon nag wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tadallamu def naa ko mu nekk seen diggante loo xam ni lu araam la kon nag bu leen tooñante ndax tooñkat yi kat borom bi tëkku na leen bu baax a baax ndax fa ñuy mujj ëllëg ma xam daal mooy bëgg a tayle seen askan yépp wala tayle mbindeef yépp ngir ñoom ñu mucc dugg aljana ñee dugg sawar waaye suñu borom la mu leen ci tegal mooy kalla innaha lava loolu moom du mën a nekk waaw ndax tooñkat yépp moom seen wàccuwaay ëllëg yoon xam buñ tubul bañ jéggal leen seen wàccuwaay mooy sawara kon nee na kon bu leen di tooñante ndax tooñ gi ñuy tooñal suñu biir kat ëllëg yoon xam moo ñu fa yàggal waaye yërmande yàlla moom ëpp mënta ne diñu yàggal fa yomal xiyam mu waxat yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum mu daan yéen sama jaam ñi yéen sama jaam ñi yéen ñëpp da ngeen a sànku da ngeen réer ba mu des ki nga xam ni maa ko gindi wan ko yoon waaw ba mu des ki ma gindi tegal ko yoon wi salaatal mustaqim mu xam ne lii mooy yoon wi ku dul kooku da ngaa réer waaye nag ku bëgg a gindee ku tegu ci yoon leeri fastahduni ñëwal nga sàkk ko ci man ma gindi la waaw kon baax ak mbon ci loxol yàlla la nekk bon ak baax ci loxol suñu borom la nekk waaw dama waxoon yent bi ne ku mënoo jubal kenn nekku ne ku la neex rek mu jub déedéet man maay xool ku ma soob ma jubal ko yàlla la soob ñii baax ñii bon noonu la bindee àddina mu soob ko ñii dugg sawar ñii dugg aljana yàlla na bokk ci ñii dugg aljana mu waxaat dani yaa abadi kullukum jaa'i'un illa man at'amtuhu yéen ñëpp da ngeen a xiif sama jaam ñi yéen ñëpp da ngeen a xiif ku dul ki nga xam ne maa ko leel waaw bu fekkee da nga bëgg ko la leel nag da nga bëgg a rek da nga bëgg am loo dundee fastat'imuni at'imkum sàkkul ci man ma leel la ma jox la ak leel sàkkul ci man xéewal ma jox la ko kon jaam bi amul lenn lu mu war a mën a jëfandikoo wala mu am ko ci xéewal ba tax mu ci yeb kenn wala mu ci xeeb moromu jaamam ndax borom bi ñëpp dañoo xiif ku dul ko suñ borom leel ba nga suur kase te boo ko bëggee nee na nga sàkk ko ci moom mu jox la ko amul ci keneen kooku sàkkul moom kooku sàkku ci moom yàlla moo ko ko jox mu waxaat dan ni yaa abadi kullukum aarin illa man kasawtuhu yéen sama jaam ñi de yéen ñëpp da ngeen rafle lu dul ki nga xam ne man maa ko woddu lu dul ki nga xam ne maa ko woddu waaye bu fekkee da nga bëgg koddaay nag yëre rafet ak lu mën a doon fastak suuni ak sukum sàkku leen ci man koddaay ma woddu leen waaw sàkku leen ci man koddaay ma woddu leen ndax yàlla moom wéetal ko amul benn rax amul benn ndend kuy woote wéetal yàlla jaare ko njàngalem Sëriñ Tuubaa doo ci gis lenn luy nuru ak bokkaale fastak suuni ak sukum sàkku leen ci man koddaay ma woddu leen dem bëgg ngeen a woddu mu waxaat ci ba tey daal ni yaa abadi innakum tuxtuuna bil layli wan nahaar waaye nag wa ana axfiru sunuba jamihan fastaxfiruni axfir lakum mu ni yéen sama jaam ñi yéen de yéen a ngi dëkk ci dima moy ci guddi ak bëccëg gi yéen a ngi dëkk dima moy ci guddi ak bëccëg gi waaye man nag wa ana axfiru sunuba jamihan damay jéggale bàkkaar yépp loolu mooy bàkkaar yu mag yi bu fekkee moytani nga ko wattani nga ko ba doo ko def bàkkaar ndaw suñu borom dana la ko jéggal ci boo ko tubee ak boo ko tubut lu ci mel ni wax lu dëgg njaaloo dëngoo ak sa ñaari waajur naan sàngara ak yu mel ni ki yooyu boo fexee ba moytu yu mag yooyu suñu borom dina la jéggal yu ndaw yi yu mag yooyu nag moom tuub rek moo ko mën effacer ci yow
waaye nag mu ne fastaghfiruni aghfir lakum sàkku leen ci man jéggal ma jéggal leen. te suñu borom dina nangu tuubu jàmm bi li fekk demut ba àgg ci maalam yoo xar xir maanaam li fekk àggut ba ci ruux gi ñëw bay waaj ba ci sukkuraat ba nga xam ne kii léegi ruux gi tuutee ko defee mu génn li fekk jàmm bi àggul foofu bu tuubee suñu borom jéggal ko. bis bu ne suñu borom mi ngi woote ana sama ban jaam moo may jégul ma jégal ko, ana sama ban jaam moo may ñaan ma may ko. ku bëri yërmande la moom borom bi subhanahu wa taala. soxor gi moom ci suñ mbindee fi nekk rek waaye suñu borom soxorul. moo xadan yaa abadi innakum lan tablugu durra fataduruni wa lan tablugu naf'i fatanfa'uni. maanaam li mu bëgg wax daal mooy amul kenn koo xam ni tey mën ngaa yéene jàmm bi lor ba lor ji àgg ci moom, wala nga yéene jàmm bi njariñ ba njariñ la àgg ci moom lu dul ni borom bi moo ko bindoon ci moom. Sëriñ Tuubaa jàngal ñu ko ci xasida bu gàtt muy man zanna xayrallaahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarani zu kaddin wa dur. képp koo xam ne njortu nga ni njariñ ak lor nekk na ci loxol kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala ci coone adduna ak yu àllaaxira ngay dëkk. ku ko njort rek ku ko yaakaar waxul sax nga koy jëfandikoo teg ca ne an nafu wa dur min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. njariñ ak lor ci loxol borom bi subhaanahu wa taala nekk moom mi ajjërima ji waaye nekkul ci nit ku weex wala mu nekk ci nit ku ñuul. moo xam da ngaa weex wala nga ñuul taxul nga mën a jariñ kenn wala nga lor kenn. nekkul ci ab soppe wala mu nekk ci ab noonu, nekkul ci nit ku baax wala mu nekk ci kàccoor. amut ci ñi kenn ku la mën a jariñ wala mën laa lor lu dul ni borom bi moo lay jariñ wala mu lor la. kon nag mbokki loolu mat a bàyyi xel la. mu waxaat daan yaa abadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa xalbi rajulin waxid minkum ma zaada dalika min mulki say an. mu ni yéen sama jaam ñi bu fekkoon ni ñi njëkk ci yéen seeni jinne ak seeni nit ak ñi mucc ci yéen ba ñi fi nekk nii ñoom ñëpp bu ñu maasoon ragal yàlla ba mel ni benn waay bi gën a ragal yàlla ci kaw suuf nga xam ne amul benn kàccoor kenn deful genn mbon, nee na loolu daal ma zaada zalika min mulki say an. loolu du yokk dara ci sama nguur gi, amul lu muy yokk sama nguur gi. ñëpp ragal yàlla kenn moyu ko, amul lu muy yokk sama nguur gi, amul lenn lu mu ci yokk. kon ragal gi ki koy ragal la jariñ, ñàkkee ragal ki ko ñàkk ragal lay lor. moo xam daan ni yaa abadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala aftari xalbi rajul waxid minkum ma naqada dalika min mulki say an. kon safaan bi mooy bu ñëpp maase woon nee na sama jàmm ñëpp buñ maase woon nekk ay kàccoor amul kenn ku baax ci kaw suuf ba boo xoolee kenn rek kàccooram gi ci nga mën a atte ñëpp nee na maa naqada dalika min mulki say an. loolu daal mënut a wàññi dara ci sama nguur gi. ragal gi yokkalu ma dara, kàccoor gi wàññilu ma dara. kon jaamu gi du ma jariñ, ñàkk kii jaamu du ma lor. jaamu gi ñun lay jariñ, ñàkk kii jaamu ñun lay lor. lépp ci yërmanam rek. mu ne yaa abadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum xaamu fi saidin waxidin fasaluni fa aataytu kulla waxidin masalatuhu. waaw nee na yéen sama jaam ñi njëkk ci yéen ñi njëkk leen a bind di ay nit ak i jinne bu ñu dekk waatoon ak ñuy dund ñépp ñu taxaw ci benn montagne kenn ku nekk laaj ma, nee na fa aataytu kulla waxidin masalatuhu. kenn ku nekk dinaa ko jox la ma laaj te nag maa naqata dalika min indi illa kama yanqusu al maxyatu ida udxila al baxra. nee na daal kenn ku nekk la ma laaj dinaa ko jox. kon na ñëpp laaj ay 1000 milliards kenn ku nekk la ma laaj dinaa ko jox. waaye loolu daal nee na maa naqata zalika indi illa kama yanqusu al maxyatu ida udxila al baxra. nee na la koy wàññi ko mi ngi mel ni yow mi jël ak puso nga dugal ko ci géej gi boo génnee puso gi la cay topp ci ndox. allahu akbar. kon kooku mooy ku dul jeexal dara, ki dul jeexal dara moo nekk noonu. waaw maa indakum yanfadu wa maa inda llaahi baaqin te kullu shay'in haalikun illa wajhahu. lépp lu dul yàlla rek da ngay alku ba mu des suñu borom. da ngay alku mooy da nga fiy jógee day jeex. kullu man alayha faanin
wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram kon lépp loo fi mën a gis day jeex ba ma des jëmmam ju tedd moo tax Sëriñ Tuubaa jàngal ñu ko ni moom moo fi jiitu amul fu mu tàmbalee waaye amul fu muy yem te bu lépp jógee tamit moo fi des du ko ñu sos waaw kon yooyu yëpp ko jomb la kon kooku moom yaakaar naa kuy tawe ku ne moo la gën a tawe ndax lu fi nekk ci àddina moom la lu fi am moom la amul kenn ku ko jàppale ci lenn nu waay mel rek suñu borom la ku waay doon suñu borom la boo ñàkkee suñu borom la boo amee suñu borom la loolu dal suñu borom la boo baaxee suñu borom la boo bonee moom la lépp ci moom la bàyyi ko waaw mu teg ci ne yaa abadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum summa uwaffikum iyaha fa man wajada xayran falyahmadillah waaye nag wa man wajada dhalika wa man wajada xayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu rawahu muslim neen daal kenn ku nekk la nga jëf moom yow lay ñeel loolu lañ lay jox ëllëg mu ne nag képp koo xam ne dikk nga ci man indaale fi aw yiw falyahmadillah nga sant sa borom bu baax a baax waaye ku dikk nag indaal leneen lu dul aw yiw nee na bul yedd kenn da nga yedd sa bopp bul yedd kenn amoo koy yedd ndax lépp leer na alquran ñëw na téere bu mat sëkk boo xam dafa leeral mboolem lu lëntoon wa in tuti'uhu tahtadu bu ngeen ko toppee di ngeen jub waaye nag wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahsuruhu yawmal qiyamati a'ma bu ngeen ko wanee ginnaaw dund xar ngeen di dund te ëllëg yawmal qiyam bu ngeen dekk da ngeen dekk wala gumba donte bi ngeen dee da ngeen doon xoole de palamtu di ngeen xam fu ngeen jaar bu ngeen ko wanee ginnaaw suñu borom daf leen di boole seytaane soo xam moo leen di gindi di leen teg ci yoon ba ëllëg yawmal qiyam nag ngeen xam ne kii dina doon sànq moo tax nag wa man wajada xayra dalika fala yalumanna illa nafsahu nee na ku dikk daal fekk leneen lu dul aw yiw bul yedd kenn yedd sa bopp te yeddaa ngi foofu rek moom lañ naan rëcc day fekk jëf wees moo la nar a dal rëcc moom balaa am njariñ day doon ci dund waaye faatu ba noppi di rëcc musiba la yàlla nañ ci yàlla musal kon nag mbokk yi loolu lañ indi doon tey ci émission bi di Tollu Ndaw ñi di ci jéglu bu baax nag lu ci jub ñu sant ak suñu borom lu ci dëng ñu xam ne ki doon wax matut wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu